bu asamaan si doon taw liberté ñenn ci jaam ñi dañu yor ay parasol de am na ñoo xam ne bëgguñoo libre déedéet du yàlla li nga wax dong la lay àtte de waaye daf lay àtte tamit ci li nga waroon a wax te waxoo ko déedéet kenn mënu laa jéngi jaam bu fekkee joxoo ko sa masiiru ñaari loxo bu fekkee ne da ngaa bëgg a dund gu normal bàyyil ñi nga xam ne buñ la soxlaa am la te boo leen soxlaa doo leen am